laaj mu ne je suis marié depuis 3 ans je n'arrive pas à pénétrer ma femme. am na ñoo xam ne ëpp na ay weer mënuñoo pénétrer seen soxna am ñoo xam ne am ñoo xam ne ay ñetti at comme ni mu ko waxee parce que seen soxna dafa tombé ñu am hypertrophie hyménéale wala ñu am hymen charnie mooy hymen yooyu nga xam ne dañuy dëgër ba da ngay gis yenn saa yi mag ñi di ko dagg mais da ngay dem seeti si gynécologue mën na la proposer comme nga def opération pour que mu mën a am voie pour que nga mën a pénétrer. li dee laaj mu ne quels sont les signes d'une femme lors d'une éjaculation li ñu mën a wax mooy jouissance ou orgasme chez la femme moom la ñuy wax daanu ci jigéen. su boobaa mën nañu wax éjaculation féminine waaye nekkul ci jigéen ñëpp lay am jigéen ñoo xam ne suñu daanu duñ génne benn liquide duñu am éjaculation. yeneen signes yi ci mën a nemmeeku mooy mën nañ am gémissement wala frisson moom mooy jamono ji nga xam ne day mel ni courant da koy maas. mën nañ am également contraction du périnée mooy jamono ji nga xam ne day mel ni day am résistissement du bassin mooy jamono ji nga xam ne ñenn ñi dañuy wax day mel ni lu may képp. beneen aussi day mel ni bëri day regaju. signes yooyu yëpp nag mën na bañ a daje ci jigéen ñëpp am ñoo xam ne ñaari signes la ñu am ñoo xam ne benn am ñoo xam ne dañuy dajale signes yëpp.